muy sopp diw rek ku ko yàlla yombalal lan yiwu adduna ak wa àllaaxira waaye ñu xam ne sëñ bi bu ñëwee it fekk diine ji ràpp war koo beesal fekk alxuraan tumuranke mu war koo teral yëkkati ko ba teg ko fu mu war a tegu fekk awliyaa yi fekk ñu mel ne móor yu ngi nàmp yoo xam ne gisatuñu seen ndey mu war leen a nàmpal duuleen ba ñu fees ñu yëge leen kan ku ne kon am nga sas xam ne ay ko rek la war ñu koo xam ne dafay kaamil dañu ay kaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi nuura wariihi الكامل من لا يطفئ نور معرفته نور ورعه كامل te am sañ-sañ boo xam ne bu ko neexoon mu ne suñu borom tabaraka wa taala dugalal mbindeef yëpp àjjana mu dugal leen ci dugalal mbindeef yëpp safara mu dugal leen ci mboolem mbindeef yëpp boole leen benn dikk ñu deewandoo ñu def ko ba noppi te loolu du tax ñu wàññi dara ca matal xaq sharia ñu seet ku mel awliyaa yi nga xam ne ñoo fi xot ci mbir moo xam ne dañ ko jëlee ci suñu borom tabaraka wa taala mu jaare ci Jibril jaar ci Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu boole tarbiya ak tarqiya mu dikk mujj leen mottali leen ni sallallahu alayhi wa sallam mottalee yonent yi ci mujj leen mu daal di sam daane rek kon ne képp ku ànd ak moom da nga war a nekk kaamil ndax ku ko war a doon kon kaamil boobu nga xam ne moo di si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu képp ku askanoo ci moom war ngaa am loo ko roy te xott na yoon woo xam ne boo ca jaaree da ngay nekk kaamil ca na mu yàlle ci yow mu ne digal naa képp koo xam ne ci aju nga si man nga jaamu yàlla moo ne it bu ñu jógee si moom dellu tëralaat ñeneen yooyu naa la nga wuti feneen foo ko mën a amee képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg fi yoon wi mu jaar nga bëgg a jaar mu nga defaru te ànd ak man mbooloo mu bari gàddi ko dem jàngi booba xamuñu ni ñuy jàng baax na waaye léeg-léeg moom moo am lu ko gën fekk mu daana gàndeeru te du ko was dana topp alluwa di defar ba mu jub ñu ko jox borom ne ko lu gën a màgg la doomu soxna di jàng téere yàlla bi ba wat te mu war leen a bind téere yoo xam ne loolu lépp dana ca nekk tam kitaab itam ñu koy jàngale xam loolu ne julli bis li ko yàlla sant te mënu ko bañ a def ñu julli woor asaka ak bu ko mënee tam war ko boo ko xasee ba xam rek boole nañ la ci borom xam-xam yi jox nañ la ci ngën yi nga xam ne borom xam-xam yi am nañ ko li ci def nag maanaam taxasus la ci gën ci géej ci yeneen xam-xam yi waaye julli bi moom war na xam nu muy jullee nu muy jàppee xam ndox mi jàpp xam nu muy woore xam sart yi ñu koy yàq liñ ci sit lépp yomb na ku ko jàng xam ko te jàng moom du weesu mukk julli tisbaar boo juumee ba sëlmal si ñett rakka na nga koy defaree yomb na julli takkusaan boo amee ñaar rakka sëlmal wala nga dolli benn muy juróom na ngay def loolu yomb na ñu xamal la ko nga daal di am tuyaabay xam ak julli booleeg boo juumatee mën koo defar ndax julli boo juum te defaraat ko ëpp na daraja julli bi nga juumul juróom-ñaari yoon xam nañu islam boobu nga xam ne ci la sëriñ bi tàmbalee woon te bàyyi ko ba ñu fi jóge bu ngeen amee bët te seet bu ngeen gis ne ba léegi ñu ngi koy def ndax Cheikh Mourtada Mbacke nii ataala allahu umrahu nafaana bi dafa ngàbb tànkam ngir dimbal lislaam ngir feeñal lislaam ngir xamle lislaam ngir yeesal ko ci xoli jullit ñi rek ko tax a jóg du toog këram du toog feneen nopp loolu nekk ci liggéey boo xam ne mooy jihaar dëgg fi ñu toll amul jenn jihaar ji toll na noonu
ndax yàqu-yàqu yu bari na te nit ñi sàggane nañu lislaam di ubbi daara yoo xam ne dañ koy jàngale di teew ak teewaayam rek ñu di ko xool seeni xol di deefaat bu ngeen gën a gën ci lislaam kon xap na tànk yi nga xam ne sëñ bi jaaroon na ca radiyallaahu anhu war ji nag bu seetee ne wala al ulama rabbaani yoon yi dem ne yoon yi jëm ci yàlla mu ngi bare ni mooy dundee fii kon yoon yi jëm ci yàlla bari na lool sallallahu alayhi wa sallam nee na moomaan juróom-ñaar fukki soxba ñi juróom-ñaar fukki càq la ay car ko kama qaala alayhi salaatu wasalaam bi ci gën a suufi muy fekk ak dëkk wala doj mu nekk ci yoon yi mën a gaañ nit nga yëkkati ko rembal bi ci gën a kawe mooy xalaat yàlla ci sa biir xol dëgg ba yëg ko wala jihaar ko kama qaala alayhi salaatu wasalaam nekk na ci bopp ci juróom-ñaar fukki soxab yooyu la lépp luy dindi lor ci nit ñi yër mu nekkoon ci la xam njëriñ ci nit ñi ndax ku yërëm suñu borom yërëm la du nit bi bu fexe am xolu yërmande bu ñu yéene kenn lu bon bu ñu fexeel kenn lu bon bu fexe ba wattu moroomam ci teew ku fàttaliku bis boobu lépp luñ ne la dana waral jàmm nga am jàmm ci bis boobu danga ko def xool na ñu ne xawaan ne day tilim ñu war ko fóot xalaat bokk na ci ay póotam suñu borom dafa ne alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak faqina azab annar daa nga xam ne dañuy xalaat seen borom màgg gi mu màgg sañ-sañ gi mu am kattan gi mu amee boole gi mu boole lépp loo xam ne nii sañ-sañ la wala kattan la wala mën la nga xam ne dara fàddu ñu gis ko te mu nekk bil mirsaadi jaam bu nekk mu am fu mu lay ñëkk te da nga fa jaar te xam ne dana seet sa lépp te bu yor ma ngeen dikkul dana doy waat nit ki nga xam ne ak dundam ci àdduna lu gàtt la ndax dañuy rob rek dem sallallahu alayhi wa sallam biñ ko ne ñu soppi la garab yi mu di jur doj yi mu di wurus ak xaalis mu ne lu ma koy dee maa ngi mel ci àdduna tukkikat bu waaxu ba ñaq romb kër garab taxaw fa tuuti ñaqam feri mu jàll noonu laa mel ci àdduna noonu la ñu si des ñëpp mel ni kon nag lépp loo jëndee ëllëg danga ko rëcc ndax daray àdduna jarul daray àllaaxira daray àdduna jarul daray àllaaxira te nit ki bu ko wóoroon ne dana dund kat téeméeri at yi wala juróom-ñeent fukki at yi wala juróom-ñett bu jeexee mu dee mu xam ne sax dana dund fii ba booba waaye yow yaa ngi xëy xamuloo da nga fanaan da nga gont da nga yendoom déet yaa ngi gont xamuloo da nga fanaanam déet kon bokk na ci tekku xam bu fu nga jëm te loolu ko dawalul doo ko fa fekk doomu aadama yi bari na si ñoo xam ne ci bàmmeel di ñeeg fande la ñuy dëkkee am na day na mbugal rawatina bu ci yeneen xaq nekk te xaq yi kat am na si yoo xam ne jaani ñangoor lay doon di matte am na si yoo xam ne jiit yi fette lay doon am na si yoo xam ne xali safara lay doon te xaq kat buy doomu aadama doon jihaar ànd ak yonent ci xeexal yéefar yi jaay bakkanam yàlla ba ñu rey ko suñu borom dellu ko dundalaat mu dellu di jihaar ba ñu rey ko ñetti yoon mu dekki di jéggi siraat mukk te fawul bor ba boo amee nit te doog ko te baali na ko dina tax dana rafet dana doon xel nit ki ñu def ñaari fu mu jullee ñaanal jullit ñëpp ñaari kan ñaan boo xam ne daf koy jagleel ñu mu amee li xaq ndax bu ko defee ñu mu amee ay xaq ñu mën a fayoo loolu bu fekkee ne li mu ñaan bari na ba ëpp ñu mu amee xaq defoo day dellu si moom rek kon nag perte ni wuti waaye dara gën ñu metti yamal xiyaam ba taxaw ci kanamu balance yi asamaaw yi maanaam ñi lay fayu taxaw
luñ yëkkati ci ne ah man kat defoon na ma nangam wala amel na ma nangam ñu jox ko ba mu jeex tàkk desewoo dara ñi nga ameel des jeexuñu te doo leen mën a fay lu ñu fab seen bàkkaar lu toll nga leen tooñ rek teg la ban nga leen di mën a fayee su borom tabaraka wa taala nag bari na yërmande lool ci yërmande nit nag dañ koy sàkku dañ koy sababu ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam dama gis jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ngay teel say jëfam ñuy fay xusamaa yi di leen fay ba jeexal ban waay ñëw ni ko ah fay ma waay ah li mu lay fayee man doomatuma dara ñu ko jaam na suñu borom kii day def maa amee nangam toos naa ko mu ne du ma fay ndax jeexal na ñu ne ko ah li mu amee du ko nangam ñu ko ah jeexal na li mu lay fay quoi xam nga ko de waaye xam nga ma fay de xam nga def nag suñu borom dal na jaam ba buy fayu toogal mu toog ci suuf mu ne ko téenal xool asamaan mu téen xool mu ne ko loo gis mu ko man de li ma gis doy na waar njëm bi ma gis day ñu tabax ko wurus ak zabarjat ak yaaqut ak marjaan xaw ma ban yonent ko moom wala ban malaaka waaye doy na ko waar mu ne ko kooku kenn moomu ko ku ko jënd rek ko moom mu ne ko ah maanaam ana kii yee ko am njëgam mu ne ko yow mii mu ne ko man mii am naa njëgam waaw ah lii njëgam xanaa nga baal sa mbokk mii li mu la ameel ah bu ma ko baaloo moom kër gi ñu ne ko waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko wax de mu ne ko kon baal naa ko bu ñu ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana kooku yërmande suñu borom dafa àgg yërmande suñu borom àgg na ci jaam boo xam ne dafa nekk ci xéewal de sëpp ci miir bi araaf bu gàtt boobu nga xam ne yawmal qiyaam ci la ñuy tur dee jox yant yàlla Yaxya alayhi salaatu wasalaam paaka bu day ne ko xasat mu rendi ko mu sëpp ci miir bu gàtt boobu seen benn waay xamee ko sax kooku moom xamee ko ne ko ey sa waay yow de waay mos naa mar bis doroom ba suñu kër ma may la ndox nga naan mu fekkantal ko ah wax nga dëgg de ñu ko waaw ndax mën na ma dimbali waay kon ma lay dimbali ñu ko waxal ma sa borom rek gannaaw am nga ngërëmam moom dugal na ci teraanga ji waxal ma ko mu jéggal ma ci sa barke ah wala man wax dëgg yàlla waaye dimbali ma rek ah suñu borom kii yéen mos na may ndox fekk ma mar lool moom ne dafa bëggoon ah nga baal ko mu ne ko na génn ñu laq ko ci juróom-ñaar fukki géej ñu koy laabal ndax bu demee àjjana xet ga du sonal waa àjjana ñu dugal ko àjjana waaw ñu ne kon jëmm bi bu nekkee ci bindam tuuti salaatu ala nabi wala bis bu ne nga jàng maraaxib jaalibatul maraaxib wala muwaahib bu naafi wala bokk gis nga xulub wala ngeen xasida bu mu doon nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko tagg yonent bi ndax am na njëriñ bari na lool tuyaaba ndax nee na suñu borom nee na ko budul alquran ak hadis bind ma ko bëri kon nag yaakaar naa ne jàng ko te am na ci xasida yoo xam ne yëpp sax wedde la gañ la waaye xam nga ni ñu ko séddalee ak yenn ci xasida yi nga xam ne dañ ne nangam la gën a ci la gën a aay bari ñu ci duggee dana yaatu lool waaye jullit bi daa war na farlu ndax bu ëllëgee du bokk ci bu farlu solo maanaam ñu perte ñu desewul dara daal ndax bu ñu dekkee yawmal qiyaam dafa am ñoo xam ne dañuy dekkee waajtaay yu gën a rafet dara du manqué te lu gën a rafet morom mi ki bañ ci la seetaan am ñoo xam ne mbubb ak tubay rek duñ sol daal duñ sol mbaxane ñu dekki tubay kese la ñuy sol seen koll bi ne ci biti ñi nga xam ne dañuy ngemb wala ñu sol kiloot am ñu sol silib am ñoo xam ne xaaw fàlle damay wër seen mujj ni ba bëggee xar yi topp ci ñoom di leen ree ñu doy na war àllaaxira de ko defee am na jikko yoo xam ne keroog lay feeñ ñi nga xam ne seen jikko moo doon rëy léeg junni nit ñu ngi bokk benn sëriñ du tax ñu yem de ndax kenn ku nekk dina ngay jëf xam nga rawee sa morom dañoo wóolu bi moom ñi ko sëñ Moussa Amar waxee léegi ñoom kenn ku ci nekk àgg na ci dayo bu wóolu ci sëñ Touba yaakaar naa ne benn murit a gën a gëm sëñ Touba benn murit moom jafe na xam ndax kenn ku nekk jaral na la lépp fu ñu ko gisee jaral na la ñàkk loo amoon
kon nag gëm ak sopp gi moom mat na sëkk mu des liggéey bi sëñ bi day loolu woon ci taalibe yi ne leen nañ ma sopp rek de ak nañ ma gëm déedéet daf daan santaane farlu waxtu mu daan may nit ñi ci waar leen ak yee leen lu mu gàtt gàtt dafa amoon loo xam ne waxtu bu jeexee rek loolaay toll ak moom ne ko jeex na day dal di day dagg fa wax jeex fa kàddu ga toll woon fa lay yem daal di ne rek ne seen joxo ila rabbikum daal di ne kàpp bum teg ñu ko gisati boobu muy génnati farlu googu mu farlu nga xam ne gisatul dara ci adduna bi dul boromam murit yi nañ ko jéem a xam ne doonte picc mi ñuy wax printemps ñu ne moo gën a mën a naaw ci picc yi doonte bu dee naaw melantaan di dox suñu gaawaay sore ne waaye lu mu sore mu jéem a dox rek kon taalibe bi mu jéem a xentu li sëñ bi daan def rek te di ko liggéeyal nag dégg ngeen noonu mu waxee ñu séddalee taalibe yi taalibe bi nga xam ne dafa aju si moom te jaamu yàlla te liggéeyal ko dana dem àjjana bi xëy xisaabin bi xëy xisaabin nag lu mat a seetlu la ndax al xisaabu kat day na waar moom ndax rab mi moom dem na ba bunt safara dem na ba biir safara sax ñu koy ca safara ca lëgg-lëggi safara fekk ñu ub mbanaga ci moom mbana gi wañax muy wëndeel ñu bëgg yàqu yooyu di wëndeelu ci mbana gu bax ñu seet ko génne sax ram mu àgg na kooku ram moo àgg na ci sukuraat tàmbali bëgg a metti sëriñ bi ñëw firi ko mu bali ngañ ngaga an nit ki daal jàmm jàmmam la ba kanam rot ngaje mu xel fekk sëñ ba ca bàmmeel mu di ko gàttal ne murit yoo xam ne buñ tàllee jëme ci buntu bàmmeel rek sëñ Tuubaa nangu ci ay ñaari loxoom mosoo doon ci ab ñëw dëkk nga dencee ba génn ñu delloo ci kër ga di waxtaan ñett ñi yëgoo ku ci nekk ne man daal dafa mel ni damay jit lu gàttal lu ñëw bi ñu koy dugal ci bàmmeel ñett ñu koy yëgandoo te bokkuñu kenn ku mu wax ko kon nag waa Sénégal ñëpp tamaraan ñu tam ndax mu direct yomb na ku bëggul nag fan nga teg sa nekk bëgg boobu li nga jafee xam ndax sëñ bi wax bu ñu woon wilaay gi sax te xam ak farloom ak bëgg yàlla ak xam-xamam ak jaamu yàlla am lépp a mat rek boo dee juntit dañ ko bëgg fa bëgg yam dafa jóg lépp a mat ñu ko sëñ Moussa Ka waxee dana xaw moom ne dëddoom nga ak maandoom nga déjjaaw ba yokku ko xam nga dañ gën a xam nga leen xam-xam ba yokku ko waaw ko wane ne lépp matandoo kon amul loo xam ne li at yaa ko ca dolli du ca ragal yàlla ga du ca jub ga du ca farlu ga du ca maanu ga du ca lenn loo xam ne xam-xam bee ko ci yokk wala at yi mu am ko ci yokk amul kon bi liggéey xol bi yërmande nekk xaw yërmande yàlla tàbbi ca kon yërmande baax na kenn ku nekk na yërëm lépp luy dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko nee ndax yërmande daañu ndax picc sax dañ ko waaw fi kulli zi kabidin ratbin rahmatun bépp borom res wu tooy rek mën nañ ko yërëm ku ko yërëm yàlla yërëm la mun nga xima rafu ñen wala nga dexata wax fóonin gannaaw jikko ju rafet nañu yeboo saan jikko ju rafet nañu jikko teg ci bàmmeel ci balaas yi di ko seet te dara mënu diis mënu koo diis bu alhamdulilah kon jikko ju rafet mat na sàkku gannaaw yéefar bi sax da nga am jikko yoo xam ne dina tax duñ ko lakk danañ ko bëgg waaye du dem mukk safara kon nag jullit bu ko melowoo dana baax jikko ju rafet baax na lool damaa dama ne du juddu nag lu ci bari xam ne boo fa dee si nit ñi di ko dóor ci gàtt garab gi waxtu dalee rek am na lu dagg noonu la tur yàlla mel ci xol boo ko teewloo waxtu dalee rek am na lu tilim di mu dindi dana dem nag ba setal xol bu xol bi setee mu tàmbali dugg ci cër yi di soppi cër yi yaaw bu demee ba xam ne cër yëpp yaru na bu delluwaatee ci xol nag léegi day duy leer yàlla bu mu fees daan waxtaane tuuti ci xoqaat ci sëñ bi wax ci wet googule comme bari njëriñ ci jullit ñi baax na lool dana xett li nit
fekk itam ñaari jullit ñoo xam ne jubóowuñ nga fexe ba jubale leen kenn xamul tuyaabam nu mu toll nit ki yéene boppam yéene jullit ñëpp li mu yéene boppam moom lañ santaane naka noonu torox na ndax torox day dindi rëy kat moo alagoon Iblis ndax bu ñu nee ana xayrun minhu xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiin rëy googu ko alag rëy nag ñaareel yàlla rek ko jagoo teg ko ci fekk mu lakk la dafa amoon benn wàll yi boo xam ne dafay dox ci yoonu sew boo xam ne bërit rek bën ak ndox nga xam ne boo jàddee rek sa tànk bi dugg ci biir ban bi féere yëpp yàqu mu dox ba dajeeg benn xaj rek dal di jàdd ci ban bi xaj bi jàll mu sookar taalibe yi toppante mu ko yoonu daal sëñ bi day waar xaj bi rek nga xam ne xamul dara moom muy tax la jàdd rek ba tax nii ci ban bi nga xaj bi leen moom a gën fuuf mu doon da nga dajeeg yàlla bis fu mu tudd ñun de bii yaa ma ko tooñoon baal naa la ko wala topp naa la ko ñun yaa ma ko jaamoon nangu naa ko wala gàntu naa ko ba mu des Yaxya ibnu Zakariya kon nag ñu doy waaral wax kon gannaaw jaam bu nekk am nga ëllëg ñu lay laaj xol ba mu fekk rëy day yërmande dina ca jafe dugg waaye xamu itam fekk say cër bokk ci lii maye leer li tax a fees dëddu àdduna dëddu nag te kii bañ a fàggu de wa alam bi anna kasba laa yunaasi tawakkulan la takku gaa itlaaf li si Ahmadu Bamba radiyallaahu taala anhu wax xasbuka min tawakkulin allaa taraa mujra rizqika fi rabbil waraa doy na ci dëddu ak wàkkiilu nga xam ne rek yàlla dong lay wërsëgal da nga fàkku sabab yi nag nangam ji ñii la ñuy sababloo ngay sabablu boo sababloo it booy sabablu da nga am yéene jaamu yàlla ndax ki nga xam ne mu ngi liggéey lu mu dundale njabootam moo kii jihaar ñoo leen tuyaaba képp waaye nag yéene ci la nit ñi rawante ndax am na jaamu yàlla yoo xam ne far na lañu bot amuñu jëfi aada maanaam bu ñuy lekk dañuy yéene bu ñuy naan am nañu yéene bu ñuy toog am nañu yéene bu ñuy nelaw am nañu yéene yéene jooju ñu yéene nag ci jaamu yàlla benn da ngay noppal jëmm ji ngir mu amul noflaay bu mu jógee mën a def li ko war nga yéene ko te bu ñëw yaa ngi jaamu yàlla ngay lekk si yéene dundal jëmm ji nga xam ne jaamu yàlla dafa war a jaamu ngay lekk ak yéene géedu yaa ngi jaamu yàlla lépp looy def noonu bu fekkee ne xëy nga ne képp koo xam ne defal naa la dara muy njëriñ ma tey ko wala tey ko ma xam ko wala xaw ma ko def naa ko foog naa yéen loolu lépp def naa ko ngir yàlla ba nga juddoo ba ngay xëyee yowoo ci sa lal ba ngay nelaw yëpp yaa ngi jaamu yàlla kon nag yéene rek moo am solo innamal a'maalu binniyaati looy jëfal sa àdduna mi nga jëf ba mel ne doo dee bukk te nga jëfal àllaaxira ba mel ne dañ ne suba ngay dee ñaar yooyu nañ koy boole jëfal àdduna ba mel ne doo dee mukk jubluñ ci nga jëf ngir jëriñoo ngir bànneexoo ngir denc naan nangam am naa ko déedéet foofu ci yow dañ ciy jublu jëf li ngay jëf buñ ne sax danaa ko fekkee bu ma ko fekkee jëmbatal sax bu la ñaari waxtu defoon ci àdduna sax nga yor garab nañ ko jëmbat ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yéen bu yoroon bantu caru tàndarma bu mu war a jëmbat saa di taxaw it bala na fexe ba saa di taxaw mu jëmbat ko maanaam dañu ne kooku li mu ne moom mooy taamiru dunya li iradatil axirati da ngay liggéey àdduna ngir namm ci àllaaxira sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha na benn bis mu jot ci alal loo xam ne bu ñu ko doon seet ci sunu alal yi ëpp na 800 000 francs mu di ko joxe ko bare jot mu reere wuy ba mbindaaram ne ko li nga jël sedd lépp tey ci alal mënoon nga ciy jënd genn wàllu liibaru yàpp waa lekk ñu ko sama xel dum ci ba ma koo xam ne def ko nga xam ne Abdurahmaan ibn Awf radiyallahu taala anhu te ñu bi xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raaytu Abdurahmaan ibn Awf yadxulu jannata habwan gis ne Abdurahmaan ibn Awf muy raam di dugg àjjana te borom xam-xam yi fi ko ne gannaaw moom dafa bari woon alal lool te alal mooy shaqiiqu ruux xol mooy palaasam xolay bëgg alal ragal yàlla itam palaasam mooy xol xam nga ne ñaari nit bu ñuy xëccoo dara ki ëpp doole mooy yóbbaale waaye bu fekkee ne tuuti la ko ëpp doole yóbbu gi ñu ko yóbbu dana yéex ñu nag Abdurahmaan ibn Awf dafa bari woon alal lool te alal neex mu ragal itam yàlla lool waaye ragal yàlla gi ëpp doole alal ji ragal yàlla gi nag di ko xëcc jëme ci yàlla waaye gannaaw alal ji diis na boo tax ne koy raam ci biir xaay kon dëgg yi moom tekk boobu nga xam ne rek
buñ ci wékk suñu dara ndax nit nga xam ne amul dara te am na bët yu bari fu mu toll alal lay nekk si boppam am million fukki million am milliard am junni million moo ne si boppam dañ ko xisaab ne borom alal ji ki nga xam ne itam am na alal ji fees adduna waaye defu ko ci xolam saxul ci xolam yàlla la saxal ci xolam xam ne rek li ci loxoom la nekk kooku boo demee du ab xisaab bu deewee moo tax gaa ñu baax ñi di ñaari ne allahumma inzi dunya min qalbi wala tanzi'hu min yadi wala tanzi'ha min yadi suñu borom na nga génne adduna ci sama xol waaye bu ko génne ci sama loxo ndax boo amee adduna ci sa loxo dañ ci mën a jëf lu baax ni Sidna Ousmane defoon Sidna Ousmane ñoo gasoon biir woo ma tax xam nga ne lim ci am ci tiyaaba kenn xamul nu mu toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana ku yokk suñu jàkk ji mu war ñu kër ci àjjana Sidna Ousmane ko def xam nga ne jël suñu offre Sidna Ousmane ko def te loolu lépp alal di bari jëm amoon kat def ko ci yoonu yàlla moo tax ba bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy jëm jullit ñi du ñëwee ñaar ñetteele ko waaye mëbët mu gudd moom dana waral ak wóoru ba maa dama day jullit day gàttal mëbëtam te xam ne rek nga sabab lu rek waaye bu mu guddal mëbëtam mu jot yàlla def ndax li muy ñëwtu xamul moo gën ci moom xamul gënul ci moom ak ndaje itam bokk na ci li bon bëggante lañ santaane rawante yi jullit ñi rawatina taalibe yi ci biir jullit ñi ndax li ñu bokk day lu kenn amul kon war nañoo boole seen bopp benn kenn ku nekk sa bopp daanaka xaw na laa war a gën a sa morom nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam noonu la defoon sahaaba yi ba kenn ku ci nekk mel na sa morom nga gën a yërëm ci sa bopp xam ngeen xisa boobu bopp gëleen boobu ñu wàjjoon te yónnee ko benn faqir ci sahaaba yi mu daal di xalaat ne xiif naa lool yàpp wi neex na waaye bii daal defe naa moo ko gën a aajo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal ni koy yónnee keneen moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si ki nga ko nikkoon a jox xam ngeen ne yërmande ak bëggante ak yéeneente jàmm foofu la nekk moo ne day saaba yi ñooy bàyyi murit yi kon nag war nañ leen roy Sëñ Tuubaa ko wax ñu bu war na fexe ba du lekk lu mu teey mooy leen lu lew bu mu sol du mu teey bu mu tëdd du mu teey bu mu dëkk du mu teey ndax dañ koy laaj ëllëg mu war du mu teey te mu xam ne rek te gën a yërëm ci sa bopp xam ngeen sa boobu bopp gëleen boobu ñu wàjjoon te yónnee ko benn faqir ci saxaaba yi mu daal di xalaat ne xiif naa lool yàpp wi neex na waaye bii daal defe naa moo ko gën a aajo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal na ko yónnee keneen moom it kooku yónnee ko moom mu dellu si ki nga ko nekkoon a jox xam ngeen ne yërmande ak bëggante ak yéeneente jàmm foofu la nekk moo ne saaba yi ñooy bàyyi murit yi kon nag wax nañ leen roy Sëñ Tuubaa ko wax ñu bu war na fexe ba du lekk lu mu teey mooy leen lu lew bu mu sol du mu ci ay bu mu tëdd ci duñ fu teey bu mu dëkk ci duñ mu teey ndax dañ koy laaj ëllëg mu war mu teey te mu xam ne rek njëriñ moom gannaaw ci yoon rek lay ñëw yow gannaaw ci yoon mais lépp lu la waaye rawe fan koy def yaa ngi jàngal moom war nga tàyyal ko wala nga naan bu ëllëgee wala bu gannaaw ëllëgee xam nga ne dama sonn naa ne bu di sàngal wala nga naan aw ba jot te ñu alfaqr bayna timmi waqtihi fu mu toll rek bu fexee def lu ko jëriñ rek ndax kat lu mu tuuti tuuti rek bu fekkee ne sell nga ko te yàlla rek a tax fay da dana bëri ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Seydina Muaaz rek boo ragalee yàlla lu tuuti lay la ci jëf ndax doomu aadama mën na am jamono boo xam ne julli na ñaari rakkaa ñoo xam ne teewlu na ko teewlu boo xam ne rek mën na koo xettali mën na koo def ci biir xolu sëriñ bi ba nga xam ne sëriñ moom la jiital ci bopp kon nag buñ seetee nag murit yi bëgg gi bëgg Sëñ Tuubaa ñu musal ci nga xam yu bari waaye farlu moom kenn doy gëris ko nañ góorgóorlu ndax képp koo xam ne ci li nga bëgg kat moo la war a gën a sonn koo xam ne ci it la mu yeyoo moo gën li nga yeyoo wala la ngay am moo ëpp li nga am war na laan gën a nangoo sonn bàyyi jéggalu taalibe fu mu toll day faral a jéggalu waaw waxtu boo jéggalu rek ñu baal la sa bàkkaar boo Sëñ Tuubaa ko bind de nee na boo bëggee da nga am bàkkaar ñu si gën faral a jéggalu bul dëkkee jéggalu astaghfirullah al-azim te jullit rawat na murit day fonk ñaan moom loo am solo la ndax bu fekkoon ne nit ki tey ñaan na ne tegu na yàlla jox mu leen suñu borom loolu ñaan gi ba noppi seet na nit ci kat ñaan dafa na ko desi ci àdduna kon du lekk million bi ñu war na ko ba noppi waaye million boobu mu watteel la ko nga dundati juróomi at da doon lu ñaanaat million bi bàyyi woo
may la ko ba noppi gis ne kat am na tawat ji ko ji war a dal waa ji te bu ko dalee day fajoo million bi daf koy fajoo nangu na ñaan la rek waaye mu wóotale ko mu remplacé ko tawat jooju wér wala mu bañ koo dal ñu ko ba muy gis ne bu mu ñëw bu ñëwee gañ ko mu sokk koy jox lu tax ñaan booy ñaan dafa am charte bi charte yi ma teel ñu ne wóor na nangoon waaye bu ñu mukk nanguwul tax dama nangu fukki yoon am ñu koy gàllankoor loo xam ne bu ñëwee bu lay jëriñ ñu fayee ko loola ba continuer ñaan rek ba yooyu jeex ñu may la moo tax ci ñu ko gën a gaaw a nangul nga teewlu sa melaw sëriñ te bu la yaakaar nga teewlu meloom ni mu mel ci sa xol bokk na ci yi nga xam ne dana tax ñaan a gën a gaaw a nuuru waaw parce que dañu moo ko wax ne rek sëñ bi def na ci wér beeg jëñ ci wépp wér beeg jëñ daanaka ci jëñ comme ko waxee woon rek xam nga bi ñuy tëral yoonu murid ñu ko tàmbalee ci ñaari téere yi mu bind Masaalikul Jinaan ak xoqal bu kaaw xoq gàtt na waaye mata na yoonu suuf yëpp ndax taalibe yi dañ daan boole bar bi mu leen bar duñu jaxasoo waa adduna nga xam daf leen di tàggaleeg bàkkaar dana leen tàggaleeg bàkkaaru lamiñ bi ñu jëw tàggale yi bàkkaaru bët bi ñu xool ñu leen ndax nekkuñu si ñu dëkk bi ne da ca daara ja wéet tàggale leen ak bàkkaaru nopp bi ñu dégg itam ay saaxaanatu po ak jëw ak lu bon loolu itam leen tàggaleeg bàkkaaru loxo seen loxo du laal lu xaraam seen tànk du dox jëm fu araam loolu ñu leen sagale mboolem luy bàkkaar fàtte leen adduna ci daw gi ñuy daw xiifal leen ngir toroxal seytaane dàq seytaane ñëw ko doole maral ko ba du leen jege boole ci xasaay bu tur yàlla yi ñu jàng dal di ànd ci yàlla loolu moo doonoon méta dem wala nag bu ñu koy tëral ñu tëral xoqa wa ala saadatina waati te ci yara bi alayhim ka samawaat xam ngeen wax nañu alqaabu ma jaxate naan mu baatu xoqa bi rek yónnee ko seen géej ak yeneen circonstance yu bëri yoo xam ne seen wax ne ko waaye xoqa moom bu leer moo di bu ko ma jaxate kala rahimahullah bu ko waxee bu ko waxul suñ bi daf ko bind ngir yoon wi tëral yoon wi ngir tëral yoon wi moom jaar na ci bu yàgg taalib yi la bëgg ñu jaar ci noonu mu doon def taalib yi nga xam ne daje na ñu ndax leer bu fekkee ne sëriñ bi nag sëriñ dëgg day xëcc leer gi ba mu mat ba lépp ñëw mu bàyyi ko fa ndax su fekkoon ne moom ci boppam mu mat mu mu feeseeg mu mu mateeg mu mu doon lépp loolu war na képp ku aju ci moom àjjana ba noppi dem te amul ñeneen ñu tërbiyee duy leen ba nga xam ne bu demee ñoo dañ koy sotti ku dem bàyyi ko fi ñoo ñu dañoo seen chance du bari loolu moo taxaw ñu toll nag yoon woo xam ni jaar loo na ci ñu sëfoon ci moom ko ñëw moom kon ñu jàngal leen ko ñu wane ay meloom yi nga xam ne ñoo meloo woon nañ ko wax ko ci billahi gën a est-ce que aw mun aw gaay wala nga ne suñu borom am na aw gaay yoo xam ne mbir bu ñu wàcc peut-être suñu borom daal di koy wàcc ci baatin ak ci gaayam jëw jëpp suñu borom daal koy leeral nit ñi di mooy leer gi di ko naan te duñu ko yëg képp ku gëm di ko naan buñu ko saaqam ku mu ak ngeen jëli na bi fépp suuf suñu wàcc suuf si daf leen di ñoom yàkkamti leen di leen yàkkaw li ko ñi nga xam ne suuf si mar a mar noonu la yàkkamtee taw إذا لقيتهم أو كنت زائرهم بهم فارقت الدهر أو زاروا waxtu boo doxee ba dajeeg ñoom wala nga dem ziar ñoom sa mbir dootu la bindal bàkkaar mukk ci sa dund ziyaarati talqaa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaa'i al-faqr wal aaru ndax ziyaare bi nga dem ziyaare ngay la la suñu borom defal jiit teraanga tamit daje du la dox nit ba dajeeg ñoom ñàkk a gàcce suñu borom tegal tàndale na ñoom daal nga xam ne asamaan ak suuf si dañ leen di jooy ndax melo yi ñu meloon nga xam ne mooy melo yi nga xam ne moom la sëñ bi wane ci Xoqa te jaarale woon ci taalibe yi te ba dugg di ci jaar ba faw wala ñu njëkk buñ ci jaaree jaar gu mat ba noppi itam bu ñu demee itam seeni raglaat dana naan di ñu ci def ak ci seenu mar bu ñu tëb ci layaali alayhi wa shuhur ma am guddi yi ak weer yi ak ngoon yi ak suba yi dañu leen di jooy xam nga ni gannaaw Xoqal diir bu yàgg ñu jóge fukki at waaw ëpp na fukki at la way bakkeetu bakkeet
xoolaat kii bi waxtu yi xam naa ne si jaay tuuti mu tànn si yenn fukki yenn si day bett mu ne قوم بأسلحة أعداءهم قهروا حتى علوا بالمزايا والكرامات من أي قايل من يخمنون دنا يخمن من يسندرم تب يحكو قايل دنا يلي مصاب خلقك سين نون دنا تلين نون يكتبون جنون تشيتو نون شيطان أكبكم بنا حتى أبيهم حتى على البنك لول بالمزايا أي مي والكرامات أي المزايا أي مي يمي مزايا شوف بتصف لي بيك مزايا مي مي لم مي دوات تشيرو كي مي ما خوان تي بيال تي بكتو يالا بي am na foo xam ne du fa tolloo waaye soral مزايا yooyu مزايا yi ci cër yëpp la nekk masjid bi bu téeméer xool asamaan seen arasa kursi seen lawh mahfuz bu xoolee seen tabax li suuf bu xoolee ci horizon bi seen dafa ab leen wet wet bu mu doon mu ci bët naka ci tànk diggante tànk ab sow mën na ko jéggi benn jékku mën na ko cee dox borom mos yooyu naka noonu ab dégg itam nit day nekk fii ci France nit di wax ca Indochine di ko dégg te yëpp tegtal bi jeex lañ ci am ñu ko doon bëccëg yëpp nag yow nii mu kaay wala karaamaatu karaama yi nag moom tedd nga yooyu ñu leen jox tedd yooyu moom yow boo xam ne bii ñu ko waxee woon ci ilaaha xamu ilaaha yu duñ ci ndekk yëpp dana ñëw jox la loxo duñ ko bindee ci bàkkaar ci juróomi at wala kii moom ko jox loxo fukki at duñ ko bindal ci bàkkaar kii ba nga wéy duñ ko bindal ci bàkkaar kii ñu baal ko ba xaw nga xam ne loo laal mu barkeel lu askanu ci yow barkeel karaama yi kon nag masaaya yi ak karaama yooyu moom nga xam ne ñett nañ ci gannaay yooyu seen noonu yooyu yëpp ba amatuñu noonu seen diggante yàlla di xàll mu leer nañ ñu dara doxoon ci diggante bi moom loolu dund maqaama yooyu nag ak maratib yooyu moom la suñ bi daan fàggul taalibe yi taalibe yoo xam ne dañ leen di nëbb yéen yàlla defal ndax tamit danañ fekk noppi taalibe bi bëgg a àgg dam làmmiñam dam ay tànkam dam loxoom la nga doon dégg ci waxtaan waa malakut du ko dégg la nga doon séen du ko séen la nga doon xam du ko xam ñu nëbb ko lépp te fekk na àgg na foo xam ne loolu lépp waroon na ubbi ko ci moom waaye yàqu-yàqu yu bari yooyu moo tax war a fekk loolu fekk ñu ne noonu nag mooy tax xam na koo xam ne kii mënu loolu mën ngaa defar ba nga fi mu yàq seytaan ñëw yàq ko mën ngaa defar ba nga seytaan yàq dañ ne dafa amoon ay gars yoo xam ne dañoo tukki woon ci géej gi wax ci seen gaal ñu demee nag fekk moom am nañu ay noonu yoo xam ne dañoo xawoon ba xaw ba jeex ñu dajee nag geneen gaal yoo xam ne ñoo leen gën a bari te ca noonu la ñu bokk ñu daal di dal ci seen kaw fekk na am na benn wàll boo xam ne mu ngi ci gaal gii gën a ndawe bi nga xam ne sax ba ñoo jëm bëgg dañu mu daal di taal gaal ga ñuy nekkoon fekk na que am na beneen wàll bu fa nekkoon boo xam ne wàll bu mag la xam nga loolu lépp waaye bi nga xam ne kee taal na gaal ga ci karaama ñu daal di koy sàbbi moom rek ci la mu amee woon lépp rek ci la mu amee woon ba nga xam ne sax ñoom dañu ca des ñu raw ñoom ñaar ñëpp yàlla dogal ñu bokk ci ñu raw bokkuñu fu ñu dëkk waaye wàllu li nga xam ne moo taaloon gaal bi ñëwee ba mu demee gis na ne lépp nangu nañ ko maanaam rasmaalam lépp dem na xamul ñu doon ñu demee fu mu jaar ñu wër nag di mel ni ko di siyaare ay wàllu di jaamu yàlla ba ñu xamal ko nag ci gént
ne ko la dal ñu la dale ci bis boobee nga taalee gaalub noonu ñu ngeen xeexe ndax yow day dangaa taal tiitare buur bi te bani buur kenn du ko taal ci bu ñu ko nag te amul woon sax ndigal ndax foofu la ko doon taale ku la ko dàqal ñu taale ñu ko waaye sëñ sax ci dañoo jaaxle nag nañu laajte nag dugg xel la te istixaar nan la mën a jotaat ci rasmaalam boobu dañu tegtal ko nag waa bi nga xam ne moom la àndaloon ba mu demee fekk na waajee dañu waan rek sol ay sagar nit ku nekk solo ci saahir waaye ba mu demee nag fekk ñu ko seen xam ne ne kee dañ koy dund ba xamal ko ne ko la ko daloon moom nii ci moom la jóge ko ñu daal di koy turbiyawaat na ko ay at soog koy yërëm delloo ko rasmaalam xam nga kon ak defar moom day ànd ak yëpp bunti boo xam ne bu yàq mën na toog bi rek ñu fatt ko mën nañoo bu fekkee ne dina am ay laaj marché yooyu li mu yore woon lépp su ko taxi jël ko nax ko daal ba am li ko eggalee tàgg waaw ma des toog fi un mois ne am ko yónnee xaalis waaw kooku ndax man mën nañ ko jox caasa ko wala déet da ko fekk ci jaarale ital yoo xam ne xëy na mën naa am sax bu amee alal Sénégal it ak bu ko fi amul it waaye fii la ñëw fi dara ndax fu tàkk kooku moom dañ ko jox aja ko laaj bi cheikhul murabbi bi ak cheikhul tarxima cheikhul muraqi kooku moom daanaka arabu leen cheikhul murabbi bi ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee fii xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba boo ko yoree mooy sëriñ ñett la ndax boobu nit def ko laajoon ne ko ndax waaw ku am sëriñ ba noppi sëriñ ba faral yow daan dafa faatu wala mu dem ci réew mi sori yoo xam ne mënatuloo am xabaaram wala mu mën la digal wala mu tere la wala mu xamal la dara ndax bu boobaa da nga war a wut bëriñ sëriñ wala da nga caa war a sax rek booba loolu la ko ñu ko laajoon mu tàmbali ci tontam ne bala ngay laaj ndax boo amee sëriñ bu gisatoo ko nu way def da ngay njëkk a laaj yan mooy melay sëriñ ak lan moo di sàttam loolu nga war a njëkk a laaj bu ko dinaa la xamal ne sëriñ ñett la cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya ban bu ci nekk am na ñetti charte cheikhu taalim moom ay chartam mu xam kitaaballah wa sunnata rasulihi mu xam alquran ak xadis xam sunna xam fiq bu baax na am la ñu leer boo xam ne li mu la wax boo ko jiitu jaaxa boo ko sikki sàkk daf day leer na amut maandu boo xam ne li mu jàng daf koy jëfe bu xamee bu amee loo xam ne nii laaj ko te xamu ko mu am maandu mën na la ma xaw ma ko waaye diw xam na ko Cheikh al-Baqi day nekk sëñ boo xam ne gannaaw bu mu xamee farata ak sunna maanaam xam fiq ak tasawuf ak tawxiid ba noppi tawxiid boobu moo jiitu fiq moo tasawuf moo ndax loolu Imaam Maalik wax ne man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa wa man jama'a baynahuma faqad tahaqqaqa sëñ boobu bu xamee loolu ba noppi mu nekk nit koo xam ne dafa xam taqallubaatu jawwi ak al adyaabu samaawiya ak seeni wëndeelu seeni dawla yëpp am lu muy jeexitale ci suuf si xam xew-xewu adduna yi fa muy jóge ak la muy yàqal nit ñi ñu leen di def ak la koy galgal ba du leen yàq xam itam nit ci aadama yi xam ay bëgg-bëggam ak rëjjërëjjam ak yàq-yàqoom ak fi ko seytaane jaar nga xam ne yëpp dinañ ko tàgg xam nga ni kooku yombul nit ko xam ne borom xam-xam la ba noppi xam na ilmu hay'ati lañ koy wax bopp booy mu sa wala ilmu nujum ci ñu daan wax xam nga ni biddiw yi am nañu taasir maanaam jeexit yi ñu jeexital ci suuf si ak waa suuf si nga ne du ngeen jékki-jékki rek jamono bi am nit ñi yàlla daf leen xeet ci dara wala ndox ñàkk wala daal am loo xam ne daanaka du dajale réew mi wala mu dajale réew yu bari wala mu dajale adduna bi ñu ñëpp ci ay xew-xew da ngeen ko di faral di gis wala at moo xam ne dafa bari ay musiba ay yàq ay dee ay guerre ay yooyu yëpp dafa am cheikhul murabbi day xam loolu xam biddiw bu fekk bu nekk si jamono ji lan la war a def ci waa ci kaw suuf si ak lan moo ko war a mën a dund
bu dee jaamu yàlla bu ñuy digle bu dee sarax bu dee jàng alxuraan bu dee lu mu mën a doon rek nga xam ne dina ko xam nga xam ne kon kii muy tarbiya ni mu xamee ni médecin bi nga xam ne ku mu paase si ni nga xamee sa jàngoro noonu nga xam ne jàngoro xoolu nit ki ak jàngoro ruuxam nga xam ne danga xam ne lii bëgg ñëw nangam lay def ci moom mu sant ko loo xam ne wala mu defi ko noo xam ne dana ko felal ba du am bu xam itam ne xew-xew yi adduna yi ak réew yi ak yàq yi ak jikkooy nit ñi ak seen jaxasoo fa nga xam ne li muy indi ci nit ñi mu xam ko mën koo fegal ki nga xam ne moom lay bëgg a def tarbiya moom bëgg a def tarbiya ngir yar ko jaarale ko ci yoon woo xam ne bii nit ñi sëriñ bi radiyallahu taala anhu noonu mu doon def samp daara yi noonu bu fi nekkoon ba léegi mën na am bu defee ko neneen ndax fu jamono bi toll rek ak lu yàq-yàq yi dikkee ak lu seen nature ak na ñuy yàqe ak lu ñuy fegal loolu nañu demee ak nañu may ak seen fragilité ak seen utilité si loolu dangay koo xam def lu mel ni rek docteur bi nga xam ne mu ngi aaree malade bi ci yoo xam ne bu ko lekkee wala mu naan ko mu yàq ko wala waxtu wax ne bu ko doxee mu yàqal ko dara wala mu tere ko aar ko noonu chimie boobu moom lay aaree ki muy defal sax xam ngeen ne mu ko yi wax ne ñi nga xamee ne docteur bi fukki nit bu bokk benn jàngoro bu ñëwee ci mu boole leen benn saafara boo xam ne ñooy tolloo li ñëpp mu ne dana ci am ñu wér am si ñoo xam ne seen jàngoro dana dolli ko am si ñoo xam ne mën nga ñoo al ko am si ñoo xam ne du leen jëriñ dara du wàññi seen jàngoro mu ne ndax ñi nga xam ne war naa bàyyi xel ci seen âge ndax kii bari na deret wala ku néew deret la ndax kii dafa néew doole wala am na doole ndax kii ku bëgg lekk la dégg nga wala ku bëgg lekk la kii ku tayyel la wala ku tayyel nga xam ne yëpp médecin bi war na koo xam loolal xol yu bon yi diggante añaan rëy bëgg adduna bëgg daraja bëgg féete kaw ku nekk taxaw bëgg alal xaqale tayyel bari nelaw yooyu yëpp nga fexe ba ki koy dindi si xolu nit ki ba nga xam ne dootu am jàngoroy ruux mooy tarbiya ilimaan yi ñu fi fekk ay arab lañ jumaa bi ñoo ko fi def bu àjjuma ñëpp fi lañu julli si ilimaan raati bi yéen bi lañu fi julli si benn jumaa ji ma nga tële alaji fi mële mooy ilimaan léegi su fekkee ñu toog comme jumaa ji julli nañu waa natt yëpp julli nañu jumaa alaji si julli na ndax bu wëri yi mën ñoo toog ci xaar suba di leen doon ñoom waaw boo tax sax moo tax décalage waxoon naa ko ne dëkk yu bokkuñu tonku jant bokkuñu soo bokkuñu tisbaar bokkuñu takkusaan bokkuñu benn waxtu kon ma illustré loolu ci benn xisa boo xam ne ki ma ko nekk li ku ma wóoru la mu ne ma sëriñ diw sangam fekk na sëñ Tuuba radiyallaahu taala anhu ci dëkk sangam mu nekk ci weeru koor xam weeru barax la sakkur yàlla wératul mu nekk ba nga xam ne takkusaan ngi jot mu war a def na weeru koor la mu war a wari ji këram nga xam ne bis bi mooy ñaar fukk ak juróom-ñeent dañoo dem ba jël ci solo ko ci benn dëkk ñooñu jëf weer wi mu ne gannaaw dama doon wari ji rek sama kër te léegi weer yi feeñ ne ci diggante bi dama defoon ne ëllëg daanu ko woor maa ngi dellu ko sëñ Bamba wareefu su dikkee comme nañ day bàkk dellu si na ñu ko waral ñu ko man day dama amoon yéene waree gi sama kër bi ma demoon ba dëkk sàngam nag ñu daal weer yi feeñ ne mën naa woon ñu ko kon julleeg yow soog a dem bu ñu ko daal dafa la gis waan weer wa ci am ñooñee ngeen wari fa te ñun daal gën a gis weer ka tënk waxtaanam moo gën a am solo moo di ñu nekk fii amul sikk sàkk ni ci àtte jullit rek charia li ñu mën a basé woo ci àtte charia boobu bokk na ci bëccëg gën a am solo moo di ni
su limaan yi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew bu fekkee ni ñuy natt nañ leen ba seen maandute doyu ñooñu fu ñu wooree war nañu woor fu ñu wooree war nañu wari waaye yàlla dafa def ni man nii bokk naa ci ñi nga xam ni ca conseil imam yu mag yi ci Paris ci laa bokk gis naa ni bariwul ci recteur yi ñuy wax recteur musulman yoo xam ne ni maandu nañ ci ñaareel ba itam yoo nga xam ne nii moom la ñuy daw pour bañ a xool waa Sénégal ba wareeg ñoom wala ba tàmbali wareeg ñoom naka jëkk itam fii jëluñu seen matuwaayu charia bay jëlal seen bopp ay nit ñu maandi ñuy xool jaww ji ndax weer wi feeñ na wala weer wi feeñul pour ñu ci basé wu ci woor ña ngay basé wu ci woor ci télégramme boo xam ni mu ngi jógee ba Arabie Saoudite te xam ni télégramme boobu ndax yéeféer a ko def wala yahud wala keneen te itam Arabie Saoudite dañuy basé wu di woor bu ñu seetee ci li suñ saam waxoon nit dëkk bu nekk am na jaww boo xam ne moo ko gën a jege ci waxtu ñun Sénégal moo ñu gën a jege ak Maghreb gi ci réewu jullit ak Algérie que Makka ba nga xam ne bu ñu waroon a basé wu ñii bu ñu gisee weeru ca wala ñu waroon a basé wu moo ca Makka ndax dox nañ suñu diggante lu tolloog bis ba nga xam ne kon ñun li ñuy ñaan sunu borom mooy fexe ba am ay ilimaanu nit ku ñuul yu africain yu maandu yi fi nekk ñooñu jël seen matuwaay bañ a dépendre ci naar yi ci dara ñooñu di xoolal seen bopp naka charia di waxe boobu dootuñu soxlaati seet ci Afrique ci dara fii yëg loolu nag notul la gën a maandu mooy suñu ilimaan yële ñu bàyyi fële li ñu gis ñoo gën a maandu ci ñun te ilimaanu naaj waaye ñu ne ñu ko waxoon rek moo wër jaay moo ñu sala andi waaye fi ko sàkka ñu tubaab bu la doy loolu li ñu yotti dañu sant di kontaan lool ci daje bi ndax lii muy daje bu jëkk bi ñu jëkk gisee yéen waa Marseille yéen xam ne nag waxtu yu gàtt boo xam ne waxtaan dafa xaj moo tax dañuy jël rek fukki minute ak juróom ngeen gaa bari juróom-ñaar tomb yi ma bëggoon waxtaanee yéen ma bàyyi ko jël ci rek ñaar wala ñett su fi xajee su ko defee ñu jox sama professeur sama kilifa sëñ Sam Mbaye sama xarit aussi daal ñu jël waxtu par waxtaan ak yéen ndax wax dëgg yàlla ñaari conférence xaju fi li ma bëgg a leeral nag bari na waaye dama ci tànn ñaar su ci xajee mu tànn ci ñett yu gàtt su ko defee la ca des nag suñu amee waxtu ñu mën a laajee su ci laaj sàbbee xëy na ñu jéem koo tontu xam ngeen ne nag suñu waxtaan li ci ëpp ñaare ak fa ñuy tàmbalee ñaare mooy Xaadimu Rasuul ndax maa ñëwul waxtaan ci islam suñu saam toog loolu moo tax xam nga ñun Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu mbirum mu ngi li nga layal ci alquran ci ñun waaye damay tàmbale rek ci la yàlla wax wa in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum kooku alquran la yonent yàlla Muhammad alayhi salaam mooy wax mu ne su fekkente bu ngeen yàlla li ngeen dëgg la ci yéen da ngeen may topp man Muhammad su ngeen ma toppee man Muhammad alayhi salaam yàlla di ngeen bëgg di ngeen jégal suñu bàkkaar waaye aaya ba dafa bari coow ndax borom xam-xam ne dañ cee coow diggante wala maa sharia waa sharia ak diggante waa xaqiqa waaye bu ñu gëstu li ñu def ci bitim réew ak ci Sénégal la ñu doy mooy lii mooy te it loolu la ko sëñ Mouhamadou dem firee mooy yonent bi alayhi salaam boo waxee loolu wa in kuntum tuhibbuna Allah ñu nga ci jublu ñi nga xam ne ñoo sàkkoo egg ci suñu borom jublu ci ñi nga xam ne ñoo sàkkoo dugg ci islam rek waaye ñu sàkkoo wuti yàlla taalibe yi lay waxal kon
ñu sàkk koo tërbiyewu su ñu ko bëggee fattabi'u ñooy ñu ne ñu ngi taxaloon yaa ngi bokk na yeneen ñu ci des su ne ñun googu tuuf si mooy alxaqiqa muhammadiyya mooy Seydina Mohamed pas en Seydina Mohamed en tant que nabi déedéet Seydina Mohamed en tant que cheikh murabbi firnde muy tarbiya di eggale ca yàlla ñu ngi tarbiya awliyaa yi ak aqtaab yi ak xaws yi ñun boobu la Cheikh Ahmad Bamba làqu moom ak mbiram ak waa këram moom alxaq muhammadi googu ndax li waral loolu mooy suñu yonent bi alayhi salaam fii waxut ne wa in tutii'uuhu tahtadu fu ko toppee ñu doon jub déedéet kooku far yàlla buñ ko topp moom yorul ci baa lokk moom ci àjjana waxu it ne wa man ataa rasuula faqad ataa Allah ku topp Muhammad alayhi salaam topp la yàlla déedéet waxul loolu nit man aaya bi bokk la ñaari aaya yi yu africain yu maandu yi ci nekk ñoo ñu jël seen matuwaay bañ a dépendre ci naar yi ci dara ñooñu di xoolal seen bopp naka charia di waxe boobu dootuñu soxlaati seet ci Afrique ci dara fii yëg loolu nag matuwul la gën a maandu mooy suñu imaan yële ñu bàyyi fële lu ñu gis ñoo gën a maandu ci ñun te imaanu naaj waaye ñu ne tax ñu ko waxoon rek moo wër saay moo ñu sala andi waaye fi ko sàkka ñu tubaab gën a doy fii ñu ngi leen di yóoti leen sant di kontaan lool ci daje bi ndax lii muy daje bu jëkk bi ñu jëkk gisee yéen waa Marseille yéen xam ne nag waxtu yu gàtt boo xam ne waxtaan bi fi xaj moo tax dañuy jël rek fukki minute ak juróom ngeen gaa bëri juróom-ñaar tomb yi ma bëggoon waxtaanee yéen ma bàyyi ko jël ci rek ñaar wala ñett su fi xajee su ko defee ñu jox sama professeur sama kilifa sëñ Sam Mbaye sama xarit aussi daal ñu jël waxtu par waxtaan ak yéen ndax wax dëgg yàlla ñaari conférence xaju fi li ma bëgg a leeral nag bëri na waaye dama ciy tànn ñaar su ci xajee mu tànn ci ñett yu gàtt su ko defee la ca des nag suñu amee waxtu ñu mën a laajee su ci laaj sàbbee xëy na ñu jéem koo tontu xam ngeen ne nag suñu waxtaan li ciy ëpp ñaare ak fa ñuy tàmbalee ñaare mooy Xaadimu Rasuul ndax maa ñëwul waxtaan ci islam suñu saam toog loolu moo tax xam nga ni Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu mbirum mu ngi li nga layal ci alquran ci ñun waaye damay tàmbale rek ci la yàlla wax wa in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum kooku alquran la yonent yàlla Muhammad alayhi salaam mooy wax mu ne su fekkente bu ngeen yàlla li ngeen dëgg la ci yéen da ngeen may topp man Muhammad su ngeen ma toppee man Muhammad alayhi salaam yàlla di ngeen bëgg di ngeen jégal suñu bàkkaar waaye aaya ba dafa bari coow ndax borom xam-xam ne dañ cee coow diggante wala maa sariya waa sariya ak diggante waa xaqiq waaye bu ñu gëstu li ñu def ci bitim réew ak ci Sénégal la ñu doy mooy lii mooy te it loolu la ko sëñ Mouhamadou dem firee mooy yonent bi alayhi salaam boo waxee loolu wa in kuntum tuhibbuna Allah ñu nga ci jublu ñi nga xam ne ñoo sàkkoo egg ci suñu borom jublu ci ñi nga xam te ne ñoo sàkkoo dugg ci islam rek waaye ñu sàkkoo wuti yàlla taalibe yi lay waxal kon ñu sàkkoo tarbiya su ñu ko bëggee fattabi'u ñooy ñu ne ñu ngi taxaloon yaa ngi bokk na yeneen ñu ci des su ne ñun googu tuuf si mooy alxaqiqa muhammadiyya mooy Seydina Mohamed
pas en Seydina Mohamed en tant que nabi déedéet Seydina Mohamed en tant que cheikh murabbi firi muy tarbiya di eggale ca yàlla ñu ngi tarbiya awliyaa yi ak aqtaab yi ak xaws yi ñun boobu la Cheikh Ahmad Bamba làqu moom ak mbiram ak waa këram moom ak xaqul Muhammad yi googu ndax li waral loolu mooy suñu yonent bi alayhi salaam fii waxut ne wa in tutii'uuhu tahtadu fu ko topp te dañu jub déedéet kooku far yàlla buñ ko topp moom yorul ci baa mbokk moom ci àjjana wax nit ne wa man ataa rasula faqad ataa Allah ku topp Muhammad alayhi salaam topp la yàlla déedéet waxul loolu nit man aaya bi bokk la ñaari aaya yi